Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Fogole inway siaro anu rek no bes yawmal jumaa neke ndefno te mbel seydul ayam bes ke fop koy bes nanan na jege te taxtala mbel yawmul jumaa al mubarak kon inway siaro anu rek to lembo alhamdulillahi rabbil alamin santo arogi tam no xewal ne fi en ino ba i mbaw santama roga nu fetna ndax to lembo ye la isakatum la asidanakum bon santi axamo rek mbatana nuno kon fat in sadakinoxo santo o a roog no xiwal ke te fi'an na ino ka andona ye no xane ye ka ref kana coxtel facture o xa waagno rafid jege suusre o suusa rek te reta gara dong fogam na o xa waaguna rafid na xadna o may milliard wagino to ke o suusa par heure wagino compter xicate gara a fel lool bo sax xaɗanga rek o bugo son lool kaga roog dong wagun kon yasa roga fi'ana ino i ndefo wena sant o rek julit ka sante a roog ɗomu ka pelu ka fop fi'angan i ngaru rek no tuluuñ no yawmal jumaa comme o tanga na suratu jumaa roog ka lay maaga ya ayuha alladina amanu isa nudiya lissalati min yawmi aljumaa fasawu ila sikrillah wa sarul baya salikum khairun lakum in kuntum ta'lamun atega to kana fa isa qudiyati salat fantasiru fil ardi wabtaqu min fadlillahi wa askuru llaha kaseeran la'allakum tuflihun rogale mbay yawmal jumaa bo hoyitno besana yawmal jumaa te lambe wa sarul baya fat no waɗo commerce ne kep ko jeguna place wo andu jikwa wo andu o ref talile wo andu o ref marché ne wo andu o ref sañcike wo andu ndax wo dal bo nanona nodlen lembel no sawar rek ko jigotuna rek maga barke ref kate kam nan kon ka haram ka ndax rogalem be wasarul baya salikum khairun lakum in kuntum ta'lamun delay koy fa isa qudiyati salat bon pare no koy fantasiru fil ardi ndakuna place nuno ke rogalay nu yawmul juma kon ke rek ko ga salatul juma koy ka ref fardu ala al ayni wala ha surutun wujubun wa arkanun wa adab wa ahsarun tuhibu taqallufu anha fa ama surutu wujubiha fasabatu juma ka ref farata no julit no andone wa gan jege ngante leng o ka ref farata no tenu defin afi angara rek jege bakat comme nen julit ni watit na rek waxtu ke o fañu julit to jegero ngante leng jiriro memo jiranga sax suba ngay juma ne no jiranga maga waga o mof ndax koy xamne julli waxtu nay kene lebe tisbar xaw julli binduf ndax koy pour déplacer juma na ko wagino jiga on kan kon waga o mof xana gar kamane pamana ndax koy kene itam ka lamit juma ka lamit surut ken terefu fo wujo pop ka jek kamane telembe wujubu ha pasab atun telenga premier na haro hatile al islam julit bo pour juma o bugin to refu julit rek wara te tatale al islamu wal buluq akhina khin buluq te refu xefna mukallaf njaay kon juma wareran ndarta nga itam khairun nda juma wareran ko mo tew rek wal aqlu te refu xey roga ciorna xel juma fu wani aga mom juma dara wararante ndax jige xel to roga yalla xelake layta ya ul albab wa sukuriya kon ko o tew juma wareran ndarta nga itam khairun wal hurriyati horna andana karefu no liberté xoxum te an fen te an kaso te an forcé an kilo juma paga mom kawar wal iqama wa siha ken hop kawar fo godole siha iqama o gen sahra kon iqama ne ke kon kala mit kay kon xetuki na de juma wararan nda bu may ko gre sahra mom gen sahre juma ko tanga reti te le me wal iqamatu ak ki nga xam o xey andona ka sax sahra wasihatu fo xey refna na jam a woddu keke dalu fa kala koy wa ama arkanuhu arkan te refu ponk juma boy aruno kalf ka etik ponk comme ne julli jigit na ponk rek na ngay juma jektu ponk te tatale fa khamsatun al awwalu al masjid allasi yakunu jami'a kon sax rek te bugo juma saxare kete mbugo juma bo jegano a place juma rek jegaro bayal jegaru jakka ma mi tuno rek juma fu way den
kon gaga refu awalan il faut nu jego place jami'an pour mbolo tam xanu jeg no mbolo andona nu luye keno saxla ka arnoma mbolo da ka def ka kam saxara ande ngeno kam saxara kon teru jami'an te lay ma saniya wa jama'a mbolo na ngay tam bo jege na rek juma ware wala sallahum hadun indal malikiya la budda anta kun jama'a limula koy kop no yal xam ko la mboye jege tak nda koy ke hub nanu yal xam ni ala mbaye fukki nit ak ñaar dal mu jikta nona rek jega o mbolo ko sahara ka bo jegno fukki nit ak ñaar na andona bu imam selman na ti def ci den rek juma wala sax